jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bii di Wassare Société ginnaaw ba ñu leen nuyoo ngeen taaxir lu ñu jukkil leen li fi jot a ruusandi ci ay xibaar dañuy wax rek bakkan bu ñam dund di nga ñam dee Papito Kara daal di nay wuy ji boromam. Papito Kara moomu nag nekk koo xamante ni daal dinañ koy woon ràññee lool ci li nga xamante ni moo di média yi waaye tamit ci tiis bi nga xamante ni daloon na ci kawam rek gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu ba yoon daal di koy teg loxo waaye ba mu génnee ci mbir moomu teewul mu wéyal li nga xamante ni moo di combat boobulee. Gannaaw information bi nga xamante ni moom la ñu mujjee jot tey jii ci suba nag ñu confirmer que ne Papito Kara moomu daal dinay mujjee génn àdduna ci anam yile dafa jëloon rek li nga xamante ni moo di gaal gi ngir wutali fële ca bitim réew waaye voyage boobu nekkul loo xamante ni mujjee na àddu ndax dafa daal di mujjee ñàkk bakkanam ci voyage boobu. Mbir moomu nag nekk loo xamante ni lu doy waar la tiis la bu dal ci kaw sénégalais yi di ko jaale askanam di ko jaale média Sénégal waaye di ko jaale mbokkam xarit am di jàmm ñaanal ko yàlla yërëm ko xare ko aljannay firdawsi fa mu jëm gënal ko fii nga xamante ni fi la jóge ñun waa Wassare ñu ngi koy jaale bu baax a baax ay famille wam